مفاتيح البشر والأمن والجنة بالصلاة وتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نبه أهل السعادة من نوم الغفلة والجهل والإسيان وأحراهم بطلب الثواب والمرضات والغفران، ثم الصلاة والسلام أبدا على من أنقذنا من الخسران والإرمان حتى سلك بنا محيا يدخلنا الجنان وينجينا من النيران، وعلى آله وصحبه سوي الفرسان ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين من لسير الجان. أما بعد، xamal ma xam-xam bi fi yow jàngal ma te lu ma def bu dee mooy jéggal ma, wubbil ma wuntu yeme wey tijjil ma, te bépp bunt bu ma dox tëjal ma, te bërëkët bu may la jël jàggil ma, bu nee nërëm buy bëgg a jóg joggil ma, te mbër mu may bëgg a rañaan jattal ma, yokkal ma saafar bi mu wey féqal ma, loo nataloon sa gaay wey nottil ma, loo naraloon gaay yi fi des sottil ma, sëriñ bi ngir yàlla sarax musal ma, te bul ma xomp jeexaloo naddil ma, saree ju neex ji tee nga far reexal ma, won ma saxar kanam bi far muuñal ma, foo jublu yàlla jublu foofa mbër ma, foo dëddu yàlla sotti foofa mer ma. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi yëkkati nuyoo bu ànd ak ñaan ak siyaara jëme ko ci njabootu Cheikh Ibrahima Sarr borom Njaañ, nu jaarale ko ci ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Khalil Sarr mi nga xam ne moo toog ci buntu kër gi, nuy ñaan suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool ak mboolem njaboot gi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. waaye di siyaare nag sëñ Galas Kaltoom bu baax a baax, di ko ñaanal fan wu gudd wànd ko wér. di siyaare mboolem njabootu sëñ Tuubaa yëpp, jaare ko ci Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom naal yi mun naa la liggéeyal maamam ci tool bii di toolu diine lislaam mu def ko na mu ko bëggee, te lépp ñu ànd ko ak moom. di siyaare mboolem bunti kër yi diine lislaam yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi mépp, bàyyi woon benn buntu kër. mu mel ne kàddu yi yu gàtt lay doon rek ndax dafa xaw a guddi te xat na, waaye ki ñuy bëgg a wax ci moom, waxtaan ci moom mooy waxtaane alquran rek, di Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ. waxtaan ci moom mooy waxtaane xam-xam, waxtaan ci Cheikh Ibrahima Sarr mooy waxtaane diine lislaam, waxtaan ci moom mooy waxtaane yoonu murid, waaye waxtaan ci moom it mooy waxtaane Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam yaakaari jaam ñi, waaye waxtaan ci moom mooy waxtaan ci yàlla sunu borom tabaaraka wa taala. ndax lan, jëmm la woon joo xam ne su sa bët ma saa tege ci jëmmam ju tedd sama xel day dellu ci yàlla, sa xol dellu ci yàlla. waaye soo ma saa dégg kàddoom gu tedd sam xol ak sam xel lépp day dellu ci sun borom. kooku kon waxtaani ko génnul waxtaani yàlla sun borom, waaye mu doon nag murid saadix bu jeex tàkk ci Serigne Touba, ci sopp ak ak wóolu ak ak doyloo, liggéey ko liggéey bu rëy bu fees dell àdduna fees dell alaaxira ba Serigne Touba gërëm ko ci ab xolam, waaye gërëm ko itam ci aw làmmiñam, waaye gërëm ko itam ci ak xalibaam. kooku mooy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ borom Jasaaka. xam ngeen ne sunu delluwaatee ci histoire soxna Ja Touré, xam ngeen ni ku ko jëkkoon a yor mooy sëñ Mbàkke Anta mi nga xam ne moo doon taawab Mambal taaw sëñ Mamar Anta Sali. sëñ Mbàkke Anta mi doon taaw sëñ Mamar Anta Sali moo jëkk a yor soxna Ja Touré, waaye bi mu ko yoree ab diir ñu nekk Pataar soriwu fi lool. bi ñu fa nekkee ab diir nag sëñ Mbàkke Anta xëy benn bés dem ci sëñ Mamar Anta Sali ne ko dama laa soxla woon, mu ne ko bismillah. mu daal di ñëw sukk fi moom nuyu ko ba noppi ne ko yitte ji day mooy maag sabar ka jii di Ahmadou Bamba xajunu ci adduna, damay dem bàyyi ko fi ndax asabaan mënta boole ñaari jant, kon nag damay dem bàyyi ko fi ndax mooy sama rak. sëñ Mamar Anta Sali ne ko li ngay wax lu mu ne ko loolu rek laa doon wax Mbakke, mooy yitte ji du leneen. mu ne ko loolu ëpp naa wax, mu ne ko loolu rek laa doon wax Mbakke. mu daal di dem, bi mu demee ca suba sa mu daal di mel ni ku si buru
daal di wàcc ab liggéey ñu daal di koy denc Njaañ moo tax soo demee ci xas nag sëñ Moussa Ka gi mu defal soxna Faati Ja mi taawu sëñ Tuubaa ca lay wax naan keroog la xëy na bàyyi ba ñaaru jant xañu ci seen asabaaw dum lënt seereel ne dem naa man banaa fi Bamba ak la mu xam maa ngi dëkkeeg yonnen ba guddi keroog la njool ma daal di faatu bàyyi mboor ko foofa ñoo ko yaatu ñu daal di fab soxna sa jox Cheikh Bamba ne leen suñu nopp doon yonnen ba Cheikh Bamba taawloo foofa soxna Faati Ja Seydou Say bindul Murtaja wax jile Cheikh Mbacké bu soo ma ko waxoon rahimahullahu keroog laa ko bindoon bi nga xamee nag ne yor na soxna ja Touré ba am ci soxna Faati Ja daal di nag saa borom jox na ma ndigal ne naa ko jox sama rakk ñu ne ko jan rakk mu ne sëñ Mbàkke soxna mooy doomi sëñ Abdou Khadir Mbàkke ma nga xam ne moom la ceddo ya rayoon moom itam ca wetu Ngaabu ceddo yaa ko rayoon waaye nag bàyyi woon na fi doom muy sëñ mu ne nag daa bëgg soxla ko yóbbul naawel ci jamono yooyee nga xay moo toppoog 1882 ci la sëñ Mamadou Anta Sali wàcc ab liggéey way juru sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mu dëppoog xaama sasin bi gàddaay gi am mi junniy at ak ñetti téeméeri at waaye boobu sëriñ Tuubaa mi ngi am ñaar fukki at ak juróom-ñeenti at ak benn weer ndax xam ngeen ne sëñ Mamadou Anta Sali ñaar fukki fan ak juróom-ñeent di bésab talaata la dellu ci boroomam ci tam xarit te tam xarit mooy boppu atu jullit loolu moo tax bu at ma jeexee nag mooy doon fanweeri ati Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaakaari jàmm ñi bi nga xamee nag ne yàlla dogal na soxna ja Touré moomu sëñ Tuubaa yewi ko ne nag nañ ma ko joxal sama rakk di sëñ Mbàkke soxna léegi nag mu bëgg ku ko jëlee foofee ca Mbàkke Kajoor yóbbu ko naawel jox ko sëñ bu soobe ndax booba sëñ bu soobe ma nga naawel waaye ñoom ña nga Mbàkke Kajoor soo seetee nag diggante naawel ak Mbàkke Kajoor sori na sori ay boo xam ne benn sori waay bu ni toll maanaam mu ne su koo gis waaye ku sëñ Tuubaa wax ngir nga yóbbul ko soxna si nga ne ko su ma ko defee damay jël bind ndax diggante bi daa soree su ma ko defee damay jël bind ndax booba jàng rek lañ xam te it moom lañ xew waaye Cheikh Ibra Sarr Njaañ borom jasaaka mi ngi toog rek di déglu waaye ndigal li ak si wut ci moom ba yàgg moom mu jógal boppam nag dem ba ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul ne ko dégg naa looy santaane waaye nag santaane gi man daa ak si wut ci man waaye man de boo ma ko santee danaa ko def sëñ Touba mel ni ku tiit ne ko nga ne lan mu ne ko boo ma ko santee ma def ko sëñ Touba ne ko soo ko defee danaa la defal lu gën jël bind soo ko defee danaa la defal lu gën jël bind ñu dal di indi fas wa defar fas wi ci gàttal ba fas wi mel ni mu war a mel wépp Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ dal di la xasaayu ba dëgër daal di tëye dëggalu fas wi soxna si daal di yéeg mu dimbale ko mu yéeg muy soxna ja Touré mu daal di la xasaayu ngàmbu tarka ji di wommat fas wi jële ko Mbàkke Kajoor jëm ak moom naawel waaye di wommat fas wi soxna sang ci kaw moom mu di ko wommat muy wommat fas wi ba àgg naawel jox sëñ bu soobee soxna si wax ko it li ko ci sëriñ bi wax waaye li gën a yéeme nag mooy ba mu wàññi koo dafa wax ne fas wii de ki toogoon ci kaw ki ñu tudd di ko tudd tax na duma ci war te booba nag yoonu murid juddoogut ba muy def loolu sëñ Tuubaa amagul ndigalul jaayante boobu bay xaturil waanu lay amagul boobu amagul waaye Cheikh Ibrahima noonee mu womate woon Cheikh Ibrahima Sarr noonee mu womate woon fas wa ba dem Mbàkke ba jóge Mbàkke Kajoor womat ko ba àgg naawel jox ko sëñ bu soobe noonee la womate waat fas wi pandang kenn warut ci kawam ba mu delluwaat ba Mbàkke Kajoor waaye ba mu génnee rek léegi Mbàkke Kajoor ba muy dem ba mu génnee rek ba mu doxee tuuti rek la ko sul borom wélal juróom-ñaari asamaan wélal ko juróom-ñaari suuf dara lëntu ko fi loolu nag mel na ne bind rek mënu koo maye loolee nag moo tax mu am jasaaka ji jasaaka rek damay wax naan yetti bayit yooyu tarjumaan ji moom rek laay leeral te delloo leen kàddu gi ndax tarjumaan ji li nga xam ne moom la ci sëñ Tuubaa wax kenn koo xam ne sëñ Tuubaa mas na laa wax lu toll noonu amut mooy li ma ubbee ne gërëm na ko ci xolam waaye gërëm na ko ci làmmiñam itam waaye gërëm na ko ci xalibaam auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi la si yotil hikmata wa nuura liman yasaaw gannaaw bi mu musuloo saytaane moom Serigne Touba wax bismillahi rahmaani rahim dafa wax ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy joxe xam-xam ak ikam ak boobu leer ku ko soob alhamdulillahi la si yotil hikmata wa nuura liman yasaaw xam-xamam xikam ak noor ak leer sëñ Tuubaa nee na yàlla moo koy jox ku ko soob rek mu jox la ko
kamaa yansi'uhumaa man yashaa'u ni nga xamee ni ni la koy noccee ci ku ko soob it mu xaaj la ko waaye moo koy jox ku ko soob it suma salaatu wa salaamu ala miftaahil hudaa mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne muy buntab jub Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mixlaaqu baabu radaa mooy tëj buntab alkande wa alihi wa sahbihi sabil hudaa amaa baxdu gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa tahiyyatun mu ne lii nag ab nuyoo la fa tahiyyatun lii ab nuyoo la fa tahiyyatun lii ab nuyoo la tansilu boo xam ne dana wàcc fi tahiyyaati ci nuyoo ya mansilatu laylatul xadri kem wàccukaayu laylatul xadar nuyoo bu jógee ci sëñ Tuubaa joom ci Cheikh Ibra Sarr sëñ Tuubaa ne ko nuyoo bi ni laylatul xadar guddig laylatul xadar ni mu mel ci guddi yi nuyoo bi yi ma la nuyu noonu la mel ci nuyoo yi loolu doy na waar ku xam laylatul xadar muy guddi gi nga xam ne ci la sunu borom fabe alxuraan te lawul mahfuus andi ko ci baytul xissa di néeg bi nu tiim ci asamaan si mu ne ko nuyoo bi ma la nuyoo nag ni guddi gi laylatul xadar mel ci biir guddi yi ni la nuyoo bi mel ci nuyoo yi man silatu laylatul xadri fi layaali noonu la mel ci guddi wa salaamun mu ànd ak mucc goo xam ne man silatu fii xayri min kulli salaamin mun silatu baytillaahil araam mucc gi mu àndal itam mi ngi mel ne mucc ak baytillaahil araam di néeg ba nga xay ca la ñuy dem di aji Màkka mu ne ko it noonu la mel fil bu yuuti ci mboolem néeg yi kon nuyoo bi baytillaahil araam ak guddig laylatul xadar la boole mu ne ko mu jëm ci yow min abdillahi loolu nag mi ngi duggee ci abdullahi alxani bi an kulli ma siwa ci ki nga xam ne doyloo na lépp lu yàlla rek la doyloo muy ahmadu bnu muhammadu bnu abibillahi muy ahmadu doomi amamar anta sali di abibullahi di doomi am balaay sax ilal aqi sakki yi mu jëm nag ci sama mbokk mu ñaw ma wal murid rali yi murid bu ñu gërëm ba wal xilul wa fii xarit bu matali ba wóllëre Ibrahima Sarr muy Ibrahima al lansaaru di ko jóg lansaar kaana laahu bina wa bihi rahimun yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salim mu jibooma mu ne li waral nag nga am ñaar yooyu di nuyoo bi di indi la ñaar muy laylatul xadar guddig laylatul xadar ak mucc ak baytillaahil araam mu ne li waral nag nga am ñaar yooyu an yakuna fii jasmika mu nekk ci sag dogu ak sa wóolu ànd naa ralli naa ankari lan gërëm naa la yow ngërëm loo xam ne laa suxta baax dafoo mer du nekk ca gannaawam mukk ab sànja duutu am ci gannaaw ngërëm li ma la gërëm ab sànja duutu ci ànd mukk kon ngërëm la loo xam ne ab sànja du ca tege mukk waaw kamaa xul naa lakka awalan xablu rujooyika na ma la ko waxe woon ca jëkk ba ngay dem di yóbbu soxna sa jëkkës ngay dellu si la ma la waxoon rek min di daa wa inna natlubu min allahi alkarim na nga xam ne noo ngi sàkku fa yàlla may aji tedd ja an yaskura wa yahmada saayana wa sayam mu sant sa jëf ak sunuy jëf te gërëm sa jëf ak sunuy jëf na yàlla sant say jëf te gërëm say jëf ak sunuy jëf wa yataxabbal xurbatana te yàlla nangu sag jaamu wa xurbatana ak sunub jaamu yàlla na yàlla nangu sag jaamu nangu it sunub jaamu bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa barakaati asyaxina awalihim wa axirihim ak barkeb sunuy sëriñ yu jëkk ya ak yu mujj ya wali saalika xultu min al basiid ci loolu nag laa waxe daaj bii nag nga xaye daaju basiid la muy jasaaka yaa xillu ibrahima mawlaaka xayra jasaawu mu naa daarika awlaaka jasaaka yaa xillu jasaaka moom ku ne xam na ne ku la defal la ba nga naan ko yàlla na la yàlla fay yàlla mi nga xam ne mooy aji fay ja yàlla na la fay moom mi nga xam ne moo ne la fay xayral ji saa ngeen ji pay wu mun naa daarika awlaaka dem méng la ay xéewal ci ñaari kër yëpp faalam bi ànd na ko indi sóori leen abadan wa saakari xoo xamal ne nag man am nga sama ngërëm faw te loolu nag tonowu la sa tono rek la tono nag bu ko teg la njëkk a jar tono la wa saakari xu ko fi dunya wa uxraaka fa dum ala sidqi dëggal gii nga nekk na nga ci sax rek dëgg gii nga ne sax ci rek fa dum ala sidqi dëgg gi nga xam ne ci nga ne na nga ci sax rek wal ixlaas ak sellal gi nga ne na nga ci sax mu tay dat nga far lool fi siri wal jahri ci lëm nëbbu ak lu feeñ kaytan moom Moussa yaaka ngir say may di dolleeku rek ci saa su nekk ilhaaqun lii nag ab dabe la
matee faratu min al islaahi min al sharhi fal daadina siyaaratan aylan li tadxulu daaru salaam mu ne ko saa soo nappee nag ci mbir mi ngay yéwénal mbirum tool yi nga ñëw nag daaru salaam ngir siyaare fa nga dugg salaam ahmadu muhammadu ibn abibillahi loolu nag rek laa ne woon danañu ko wax ci Cheikh Ibrahima Sarr borom jasaaka ndax li nga xam ne lii bëggoon nañ ko cee wax lépp mënuñu ko fee wax xëju fi kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp yal na nu su borom borom jéggal bis bi yal na yàgg lool ngeen taxaw ko ci saay ak ci baatin sëñ Xalil yal na nga yàgg ànd ak sa rakk yi ak sa doom yi ak njaboot yi taalibe yi ngeen taxaw bis bi ci lu yàgg lool ci saay ak ci baatin maa ngi siyaare nag mboolem mbokk yi fi teew yëpp sama mbokki kër Basin yi maa ngi leen di siyaare am na ci ñoo xaye gis naa leen ba doon leen ne sëñ Alaaji maa ngi leen di siyaare bu baax di siyaare mboolem ñi fi teew ñëpp di leen balu ak di ñaan suñu borom boo leen jéggal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf